Assalamu alaikum, mbokki deglu kat yi ñu ngi leen nuyu fii ci mu yaayam radio and TV. Am mbégte tey am suñ mag suñ kalifa koo xam ne moom ci kër gi la bokk. Dina am programme boo xam ne dinañ yaatal moom mooy kan ak ci lu moo yëngu tey nag nañ ci dugga tuuti rek parce que programme bi mooy tontu laaj tey si suñu diine di amee fii ci mu yaayam radio and TV di bàyyi ko ci raale. Ñu am ki nga xam ne mooy Serigne Cheikh Ibrahim Ba di kaadi ci Kaffrine Sénégal di koo xam ne xam-xamam yaatu na lool ci diine gi surtout mbiri kaadi ko xam ne muy doxee. Am bégte nag mu ñëw defaloon ñu fii conference boo xam ne dina daw ci mu yaayam radio and TV mu nekk fii ci tundi raali North Carolina ñu fekk ko fii si kër suñu xam ne suñu xarit la fii ci Alhaji Momadou Guèye ci raali di gërëm rek Momadou Guèye mi nga xam ne moo ñu yaatal ak soxnaam bella fii nii ci North Carolina ñu ñëw nar a am seexa waxtaan bi ak sëriñ bi. Sëriñ bi ñu ngi laa sargal di la wax rek salaamaaleykum di la welcome si mu yaayam radio and television bi mooy njël benn yoon ñuy laa am fii. Si ñu ñëwee toppand ak time islamine di Gambie amoon nañ la lu passé ay ñetti at si gannaaw su ma ko mënee fàttali amoon nañ waxtaan bu yaatu waxtaan boobu ba léegi ñu ngi ko amee waaye boobu audio la woon dañ nañu bari déggoon nañ baat bi waaye ñu ngi soog a gis jëma ji ñuy laa tatakal di la wax welcome fi mu yaayam radio and TV nekk fii ci raale Serigne Cheikh salaamaaleykum. Bismillah arrahmaan arrahim alhamdulilah wassalatu wassalaamu ala sayidina muhammadin ibni abdillah wa radiallahu an ashabi rasulillahi sala allahu alayhi wa sallam ajmain wa an ittabiina wa tabiihim wa anna maahum jamian ila yawmi ddin. Haaj Mawlidou Mass wa alaykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Naa ngi am mbégte ak kontante di jàkkarloo ak yéen ñi nga xam ne yéen ay seetaan mu yaayam radio and television di ko déglu di ko seetaan fu ngeen mën a nekk ci biir United States of America ànd fu mënta doon ci adduna bi xanaa rek di ci xaasal Sénégambia. Waaw wax dëgg. Di jaar ci yow daal di nuyu ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi lay jàppale ci liggéey bi. Waaw dëgg. Di ni nga ko waxee di nuyu it fi nga xamante ne nii fi lañ koy defee. Di borom kër yi mooy Alhaji Momadou Malick Guèye di suñu rakk di suñu xarit di suñu wóllare di nuyu soxnaam it ajoratu Bella Seck. Jërëjëf Serigne Cheikh ñu dugga rek ci tontu yeeg laajte yi parce que programme bi pour leeral la li nga xam ne ñu ngi koo jànkuwante ak ñi nga xam ne dañ ci bëgg a am ay leeral. Bu ci njëkk mooy rek nga tënkal ñu ci gàttal buñ ne sëy si l'islam lan mooy sëy. Haaj Modou sëy ci l'islam dañuy delloo ci alquranul karim ndax julit bi dafa am delluwaay ci mbiram lépp. Delluwaay bu njëkk bi mooy alquran delluwaayu ñaareel bi mooy sunna beneen delluwaay bu ñuy wax alijma mooy unanimité am na bu ñuy wax alqiyas waaye comme jotaay bi du jotaayu loolu dama lay wax rek ne li nga laaj ni ci alquran rek lay dellu. Alquran dama doon gëstu gën a xóotal gëstu bi sëy ma gis fu ko yàlla tuddee mithaqan ghalidan wa in aradtum istibdala zawjin makana zawjin wa ataytum ihdahunna qintaran fala taakhudhu minhu shay'an wa taakhudhunahu buhtanan wa ithman mubinan wa qad afda ba'dukum baja wa akhadtum mithaqan ghalidan. Foofu alquran sëy mu ngi ko tuddee mithaq. Mithaq bu ci jamono ji ñu toll tey mooy mën nañ ko tuddee pacte mën nañ ko tuddee caata. Waaye def ci teg ghalidh bu ñu ko doon firi li coro li dañuy wax ne mooy heavy strong caata wala heavy caata wala daal mooy couleur bu diis ci wolof ak naan boobu moo ñu si gën a yitteel. Wa akhadtum
ميثاق غليظا لكو القران تودي ميثاق غليظ فوفو موي سي يالا مكو تودي كولري 10 10 10 10 10 تي تور بي ريك مان نجي جانغي نكون لو ام سولو لا ييتل بروم بي لا سبحانه وتعالى بنن بي فين بي فيرنديل دي امبورطانس اوف ماريج ان اسلام موي ني يالا مكو mengo bopam joxe all details from the beginning to the end. I might even say even before the beginning and after the beginning. I can say that mo ñu wax kan lañu wara denc ñu koy denc buñ démé ba ci biir nan lañ koy dundé nan lañ koy jéxalé bu jéxé la ci wara top wa deug da nga gis na sax ñaar ñi ko sékk moy goor ak jigen da comme jigen toujours alquran daf koy dina jox doole na gis ne jamono ji ñu ngi ciow jigen jigen fek alquran tudé nako sa sar suratu nisa ba légui solo yi sey na gis na yalla amna sar bo xamné suratu talaq da ko tudé saru divorce xamné day jangalé divorce naka la kagn la kan moko mom nang ko wara defé kagn lay commencé kagn lay jeex waye seyit mon solo dina ci bokku ni sunna yonnati bi alayhi salatu wassalamu alayhi wasallam yapana ni ci conference bi passé na ci ne amna ñet nit suma joomu ci hadith maqim ibn yasar ñu ñewon ci keur yonnati bi sallallahu alayhi wasallam ndax gëna set ni ñi gëna mëna dundé seen diiné way ci yonnati bi biñ laajé ñi keur yonnati bi sallallahu alayhi wasallam ay soxna la jabotam ñu gis ni yonent bi doon sonné ci diinem ñam ñu né ah comme yonent bi nga xamné moy yonent yalla yalla jéggal nako ay bakaram jégg ju ñëk ak yu mujjul ya khafar lak allah ma taqaddama min dambi wa ma ta'akhkhara kon ñun ñi haf ci mo mo dégg mala ñom ñett saabi ñu ron wax lolu kenn ci ñam dafa waxone man kon dina commencé di wor te duma arrêté waaw kenn ki né man dina commencé di julli duma arrêté bu liggé yépp keneen ki ne man duma jege jigéen ñi maanaam duma denc soxna yonente bi sallallahu alayhi wasallam bi mu leen déggee ndax yonente bi daf doon jàngale fu nit juumee daf lay tegaat ci yoon ndax loolu moo doon mission te ndax diine ñëwut pour tàggale nit ñi ak dund bi diine sax mooy dund dafa ñëw ngir defar dund bi yonente bi woolu leen ne leen dégg naa leen am na lu ñu wax ne yéen a ko wax ndax yéen a ko wax ñu ne waaw mu ne man de imi la akhshakum maa leen gën a ragal yàlla te man dina woor lekk maanaam dina woor bàyyi toog lekk wax jëmm ji daf ko soxla dina julli noppalu wax jëmm ji daf ko soxla waaye dina denc ay soxna waaye mu teg ci nag lu am solo ne fa man raghiba an sunnati fa laysa minni ku xamantene ni fas yéene wul méngoog man ci maanaam dund sama sunna kooku na ko wër na bokkul ci xeet wi kon solo yi benn ci soxna feeñ na foofu noonu bi ma ciy tëjee ci solo si miñ nemaat bi ci biir mooy ne yàlla ci boppam ci suratu nisa yi bi ma doon wax saaru nga xam ne moom la yàlla tuddee jigéen jigéen dama ne bismillahi rahmani rahim ya ayuha annaasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin waxida wa xalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaan واتقوا الله الذي تساءلون به والارحام ان الله كان عليكم رقيبا يا ايها الناس اي نني اتقوا ربكم رجل لين سن بروم ني خامني الذي خلقكم في الله واس كرييتد من نفس واحده فروم وان سول وخلق منها زوجها ام فروم ذات سول هي كرييتد معنى اي كومبانيون اي بارتنر فور هيم معنى بند حواء ci yonente yàlla wala ci sayidina aadama wa batha minhuma rijalan kathiran après nag ci loolu nag ci la amalee góor ñi ak jigéen ñi kon yàlla wan la ne la tàmbale bi nii la foofu wanaa la ne la ne la kon mbir mi li koy sàmmit noonu lay doon mooy dencante mooy continuer mbir mi waaye moo koy sàmm te ci dégg-dégg bu gàtt rek léegi-léegi ci ñiy wax ci xew léegi góor gi denc góor wala jigéen ñuy denc jigéen ku ci jëfandikoo woon sa xel danaa koy faral di wax ku ci sa maam defoon loola wala sa
comme on donne amal na yow do jiddi tay wa deug te japp na na it buñ continuer won let me take 100 years après from 2019 ñu goor ak goor ñoy dencenté ci yene jigen ñoy dencenté yakar na né let me take 100 years yakar na né li dess ci kaw souf ci du dotul bari on a fait comme des dess ñu bari dinañ ci baye ko te féké keneen jiddu watul donc sey ci l'islam amna ben bima ci tejé moy taqarrubu min Allah sey jaamu yalla la sakko djégé sa borom la mbolém yonenti yalla yoni won yonenti yalla commencé ci sayyidina adam ba fiñu tok yonenti yeb dañ nañ denc dañu denc ay soxna waye sax même ci l'islam ak ci doctrine de l'islam manam adam nekuton ci shariatu muhammadiyya dunduton ci sharia yonenti yalla muhammad sallallahu alayhi wasallam mais dencion na yonenti yalla musa dunduton ci sharia yonenti sharia am la amewon dencion na yonenti yalla isa nuh jang nañ imratu nuh wa atlut alquran ko netti ci suratu tahrim kon yonenti yeb dencion nañ ba yalla binde tamit ba fi min kulli shay'in khalaqna zawjayn la'allakum tadhakkarun ci suratu dariyat yalla mu ngay wax ne lu nek rek dañ ci binde ñaar positif and negatif kulli shay'in khalaqna zawjayn kon gis ni sey mënta ñak ci kaw suuf ci mo xam ci l'islam la mo xam ci lu mënta doon mais ñaar yi pour positif and negatif fokk mu am kuna lu mëna tak ma sha Allah defena lolu mo wax bi xoot na be pare leralé mom lerna ñu ñew ci sura nisa bi nga wax ni ñu doré fofu parce que dem ba buñ posté suñu Facebook page bi ne nañ am waxtaan ci tontu laj tay wax leen topic yo xamné am nañ question juroomi question yu ñu am té si loolu lañ ko bëgga tenga buñ jëkka bi té ku ko laj té jigen la mu né buñ né sey parce que wax nga ko légui té suñ borom bi bu démé je jël tour touru jigen tudé ko sa té joxu ben goor tour nga xamné l'islam yagana dolel jigen légi mom bëgguna xam ndaw si né suñ né sey ban rights manam droit la jigen am ci négu l'islam parce que mom lu ngi na gis mu né ñun surtout africa moy jëkër bi bu mu né bëggé am joti jabar bi rek moy waxtu bu ko indi la ndap pour mu lek wala buñ waré séxanté mu né way légo légi waxtaan ak yu bari té dégana né jamono yenen tabi daf dan kafa ay soxnam yu nekalan def lego legi bu len gisee ñu nek ci wañ bi sax muy leena dimbalé di len jappalé mu bëggona xam ban droit la jigen am ci neegi sey ak naka la mëna yusé droit bobu gëna jagar neegi sey am tarka la bu féké droit bi moy mengo batu ak niko ak bobu ñu la ko diiné indé haq damay ragal toujours man 10 new jargons and this new terms we have in this generation. Droit en français, voilà, rights. You know, no, deug la sax nañ ju loyer a bat yoy tay dafa dem ba nek ay nganaay they've become now weapons sometimes dañ ko abuse motax mané bu féké moy haq bi nga xamné mom la sharia teurel mais goor gi bu ande ak soxna si ci ne ko sharia santane di moy denc moy sey ku nek nak dafa am lu tege ci sa ndot dafa am lu xamne mo la war mo la war ndax sey bi meuna dem xam nga mo do bala man ñu ci lolu bo demo legi ci trafic bi pour yow nga am jam fo nga respecter traffic laws wax deg yeen ñaar bu mana bu ci kenn baye ki yo ñaar ñep man lañ loro gis na ak mom di ñu wax ne diw moko mom bu japp rek ne mom moko mom mo koy jago mana joxo giñ ko koy jox day samale sa ak daf lay dimbalé walé ak yoy nak dima la waxon ne sharia mo tracé mo léral sey moko tuddal bopam waxon na la ko misaq wala li nañ ko tuddé nikah dañ ko tuddé ziwaj wala tan ke xoma naka abakum demet atalaq marat demet wax na la misaq ramir ak yoyu buñu fekke man nañu ñëkke xamna na ñu bari ci ñi setan xeyna loolu lañuy bëgg ma ñëkke ci ak yi nga xamné mom la gor gi yorel jigen ji mana ak jigen ji comme légui
niveau français di di waxe les dames d'abord wala lu nek jittal jigen wa wa deug ma ñëkke ci fofu comme alcorane suratul nisaa yi suratul rijal yi amul jigen ji dafa am akami ñaari xaat la dafa am yu ñuy tuddé huquq maliyya de sa financial rights and the other side mom nga wax légui sax moy that let me call it moral or psychological rights wala sentimental rights wala emotional noko meuna tuddé dafa melni sax ci sa biir wax ji amna lo ci laal né amna ñuy topto waye a dog be ak waxtaan be ak nangam nangam and that part tay moy part bi nga xamné dafa new doole tay ñiko newal doole nak moy ñaar ñepp moy goor ñi ak jigen ñi parce que jigen ñi tamit they concentrate a lot on this on the financial on financial aspects dañ ko jox gëdd bu ëpp enen bi ba di nga gis ne jigen ñu bari ñu pousser seeni borom kër ñuy daw pour faire financial benefits but on the expense of other aspects that you need to maintain in order to have a very successful marriage goor ñi jigen ñi goor ñi am na ci responsibility waye goor ñi ci bari jigen ñi ñoo leen pousser mi nek ci biti jamono ju nek ndax comme bu ñëwé nga lé li la lé matul du gëna fele li nga kiir li goor gi tam day nek ci bit rek wa du am waxtu pour toga yow bi agé nak benen mort bi moy li ci wax mais haq yoyu mang ci force part bi moy financial rights yi bi ci jitu moy li ñi tuddé al mahr wala as sadaq al quran mo ñu ko jangal wa atun nisaa sadaqatihinna nahla jigen boko bëggé ni ko sharia tarale naf ci am mo xamantene ni mom lañuy tuddé tian fana I think you call it in English dowry dowry wow dowry mo tian tian ci definition bu gatt amul fu mu commencer amul fu mu yem ndax alquran fana that's very important parce que alquran nu fa xamni daf ko tuddé wa ataytum ihdahunna qintaran mana qintar si la def money waye nak liko teunki yit yunus sallallahu alayhi wasallam dafa wone sey biñu gëna sentu barké moy sey bi gëna neew cyan té barké mom du jëm waye jëm du nek ñu xam ko jëm du nek ñu xam ko té yaaka na né sey ak lepp ñu ñu daw ci aduna bu ci barké nekut du am jëriñ du am mucc du rafet waye nak comme sharia lañuy wax now we are talking legally nas mako meuna waxe wax deg dina bax ci ñi setan sayyidna umar ibn al-khattab radiyallahu anhu neena netali nañ ne jamono doxna ba mu bëggol cian yi gëna wëf bi mu ko ci juma ji ben jigeen mo juk taxaw ne ko ana nan nga ñu xagne lu xamne yalla ñu ko jox ndax yalla wax na ne ci aya bi bani wa ataytum ihdahunna qintaran fala ta'khudhu minhu shay'an amul fum yam amul fum yam lolou nak sax waxin la wa ñu na am fum yam lu amul fum yam amul wa deg ba da ko dajal ko fi la jël 100 billion dollars waaw lolou mana am la fum yam gogu taxul ñuy wax hajj modu am fum yam gogu taxul ñuy wax ñu bëgg wax dal mëno fekk in america fi ku laaj $1000 dawari nga ne ko li dafa li du diiné mana da amin in that frame wow way na waxna la neena li teunk nit ki moy yunus sallallahu alayhi wasallam neena yassiru wala tu'assiru l'islam bezem leppam ak jappandal la te yunus bi yalla ci bopam mo ko suratul baqara ni yuridu llahu bikum al yusra wala yuridu bikum al usra yalla wa suratul baqara ni yalla dafa bëgg ak jappandal make things easy wala yuridu bikum al usra yalla bëggul kuy make things complex and complicated and expensive yalla neena koku bokul ci mbir yi bokul ci diine ji bokul ci doxalin bokul ci ben mbir that's the general rule hajj mod lolu principle la bo xamanteni day teunk julit bi ci leppam wa deg fep fu yomb yomb meuna am bo fa jafele yow wute nga ak li sa borom wax ne yuridu llahu bikum al yusra
wala yuridu bikum al-usr donc force raid bi ci la nekkon ni moy de dawri al-mahr al-qur'an liko tuddé al-mahr wala as-sadaqatin as-sadaq sadaq bobu non waxna la né bi ci top lima ci bëgg leneen moy soxna ci mbok mom man fi I would like to make a point né dem na ci societies yu bari so many nations dañuy japp né cyan gi baye ci mbok mom fanane in some parts of Africa man something like this happened so it's happening wow ñu japp né fofu lu tax ñukoy jox baye ji ndax baye ji moy kilifa ndax buñuy maye baye ji wala kilifa ndax sey buñ koy maye dañ ci ñew dafa am charte yi man kilifa dafa wara am la nikaha illa bi waliyin sey du nek du tegu ci yoon du legal lu dul né kilifa moko maye donc comme kilifa yu moy maye ci teway dañuy yëkëti cyan bi mais cyan wa atu nisa ala yalla wax joxaleen jigen ni moy jigen ñi ngeen bëgg denc saduqatihin dha dawri ñom ñoo mom cyan gi donc meun buñ ko joxe kilifa bi lenu ñu sé baye rek mu melni baye rek moy kilifa bu fi baye nekkul ko ci top koku daf ko wara yëkëti jëm ko doom ki way nak comme jigen ji moko mom goor ñew na bëgg denc jigen soxna té loxom jëtuul ginnaw let's say sax mu ne ko cyan gi $1000 ngay jox waji nak man $100 la su baba modou man na nek nañ tuddu ne cyan gi $1000 way nak fi ma nek ni $50 la am soxna si has the right ki fi am nek d'accord dañuy fassé bobu wala sax mu ne fi ma nek ni I'm penniless on ma dara sey bobu man nañ ko mais nañ comme tuddu nañ cyan mom ci la bok soxna si moko mom su boba man nañ ñoo fass sey bi te cyan gi téwut man sey man nañ ko fass te cyan bu téw man ay fay ne ku dëkk Sénégal and Gambia let me talk about Sénégal mom la gëna mi wax dëkk ñaata sey ngay tak ni na cyan gi fukki jundé la mais duggal na ñaari jundé li ci dess après li ëpp ci sey Sénégal lu day am donc cyan gi dima la ci bëgg wax rek moy man nañ ko yéxé ba goor gi yalla may ko am sudura waye sax modou man nañ dem ba soxna si ne cyan gi ne modou may na la ko aha fofu la bëggona laaj parce que légo légui ma ngi djégalu sax parce que ya ngi laal topic bu am solo amna benen laaj bo xamné sax jor na ci jox touti rek moy comme légo légui cyan bi buñ né 10 million la waye borom né 2 million la mëna joxé fim néka buñ démé ba ci kanam waji su féké mën nako lum wara def la on less jabar bi ne ko djegal na la ko may na la ko fim neka wala lan bu ko cyan gi mom lima ci sey bi fogni tudd ko fogni nangam la waw ak li soxna si la gor gi bu ko amul legi man nako yexé ok man nako yexé ba kagn la koy am ben mu motti wala mu joxe yeb mana li da bu ko leer ben sew sew rek waw moy cyan mën nuñ ko dak ci sey mana you cannot tak ben sey te tudduñu cyan fokk ñu tuddu ko waye nak téw geek mu mat wala yéxé ko disqualify wu sey ak ndax it borom cyan gi moy soxna si man nako maye wala man nek ok xam nga yow li nga mom ba paré soxna si mom cyanam d'accord ñu yeen ngay ne ko 1000 la mu joxe won 100 ma joxewul dara ngeen dem ba dugg ci sey bi ba paré ba ci kanam soxna si lu ko neex mu may la cyan gi mom moko mom cyan gi mom dafa melni otom bu momo la yekat may na ko wala lolou lolou donc cyan mu ngi nonu lima ci bëgg tejje ba may dem ci second ride bi moy cyan lu jara baye wat lu jara xolaat la tay ni muy dox ci aduna bi ndax dëkk yu bari xalé goor yu bari li leen di traité ak soxna moy marriage expenses de manière générale generally waye rawatina cyan dafa am dëkk yu xamne haj modou bu ko tuddi fi ben dekk man gis na dekk yo xamne modou something like $50,000 man gis na cyan lo gis na valise or gis na lo gis na dekk bo xamne ceinture belt bu mag mo xamne war na do sama ñaari loxo yi bo xamne or lay doon man witness na ci ben dekk bu mo tuddu dekk bi fekke na sey bo xamne lolu am ci fekke na sey bo xamne valise buñ def ay or samay bëtt la wax te ma ñoo yalla mo ci sama fekke na lolu mom bokku ci mbir yi
à la couleur ñu ñëw ci deuxième wala second ride bi moy an nafaqa bit moy boko soxna boko jëlé buñ la ko mayé dundam yow la wara boko xamna jaru detaay li ci léral fofu rek moy alcorane nak mo né wal yunfiqu du sa'atin min sa'atihi askinuhunna min haythu sakantum min wujdikum wala tudaruhunna li tudayqu alayna baki fa anfiqu alayhinna yusa ci akhiru nambal waye wal yunfiqu du sa man li nga man do lañ la sant nga dundal ko ci manam no tak soxna ci ñu fekk nga am salary $500 ba pare ci mu tegg la dundu $800 wala $700 loolu it lu jara nettoyer bi yalla tek ci dundale moy li nga man fekke benn bouteille ndox la fekke ci la ceeb la waye nak yow gor gui it bo demé ba manit di dépenser lu bari santu la ngay dépenser lu gëna néw loolu donc loolu moy dundal ko dundal gi yu bari ci la bok nafaqa buñ ko waxé manam bu tawate ya ko wara fajj ma fay talé yan yalla may ñu wër amin ya rabbi bu ay soxlaam dal yu yépp yaay nga xamné yow la war benen bi ci topu ma ngi ci financial loolu la ko mëna tuddé package bi bi ci muju moy as second manam nga dekkal ko bobu alquran mo ne askinuhunna min haythu sakantum dekkal len seen soxna ci dekk way yi nga xamne mom la len yalla jox legu ñax la zeng la etage la gratisiel la xaw len nga waxe lu mo story building lu mëna xew lo am rek lolu la fofu lu jara baye xel la sey yu bari tay haj modou likoy xajamal likoy yaq moy yima la wax ñeu fekk sa borom kër am nu mel katanam tollu yow ngay xol leneen wala di xol ñeneen te bo mu ñoon sax amaat na tambali day sew dekk ci ben one bedroom comme ñu koy waxe fi dem ba yag manam two bedroom dem ya manam three dem ba yag so yalla may la nga dekk Las Vegas wala California way legi tamit goori tamit fofu degala mom bu tek sa borom kër lu anta way legui tam goor yi ci ngoro bi woné lo xamné tamit lu fess boti ndaw ci la bi nga xamné waaw jamana ñing koy bëgga woné lo xamné lu ma mëna oyé dal false impression mo xamné bu ndaw ci démé bé duga ci yow même bu féké ni sax lolu taxuton mu bëgga la bu ñëwé gis né yow lo doon def yeen ndekete amulo dara so yoyu nonu tamit fokk lo né war nañ ci di baye xel yoyu dama japp né yeen ñi nga xamné yeen ci media bi ci ni mu ko xamé ni ko xamé mom makoy defit lima ci xam nga xam ko ci mom la ci xam what got your code according to your size fogna né wax lo man def lo man wala bo te denelo waaw way sax li mag ñi daan dingaan sax yow hajj mo ko démé di nogal fekke man nga fukk bo démé bul wala ni man na fukk mag ni sax fofu ñom loolu lañ daan def manam dafa safano li am legi yoy mom dama yaakar ne nit ñi liñ soxla moy sensibilisation wax ak nit ñi xalé yi xamne wax lo man def lo man dal bo te de nelaw loolu mom wa tek du problème at l'islam ak leel mom jangal nit ñi la yeleen xamal leen ñu def lu yem bi nga démé ku mën ta doon wanel sa dama koy copy original sa original copy bul wax muku lo mon bul digé lo monout defena lol nak ndax xalew jigen mu taxaw mel ni mo ra mel ma sha Allah tollu fi mo ra tollu ñaarel ku yalla may sago deug goor way ku am kilifa ku am encadrement wala yalla li meuna dimbalé mu am sago yem fi mu wara yem wax li mo ra wax def li mo ra def donc côté bobu lu jara baye xel bo beugé soxna comme jaamu yalla lay ko def la nafsan illa wasaha yalla mo taguma kenn lulut lu man yalla même julli gi bo man da taxaw wax na la la julle ne bo man da dem ba julli ci xel sa dek dafa am waaw koor bo nekké ni nga fever wala nek mak wala ngay nampal wala nga eumbu na nga nang am la defal ajma ka bo amul khalis wacc na la waaw wax dek donc comme l'islam nonu la dundé nonu la redé bokom bo dem di wuti soxna wala lu man ta doon be yourself don't pretend
li nga mën tax yépp bu ko wone. Donc yooyu moom dëgg la ni nga ko waxee dinay xajamal sëy yu bëree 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 bëri ngoro gi neex lool fekkee sax nag am ndonk ndang dana la jaral ngay lebi jaral abbi oto dina la jaral xaj mu du xamal est ce que man information wala lu ma lu xam ne bi ma ko xamee daf ma bett foofu moom loolu moom nit ñi toll nañ fi. Man dégg naa ñu ne ci Dakar nit ñi àgg nañ ci sax même luyee yére ak luyee ay dàll. Waaw maanaam war a dem place war a am ko d'ailleurs dem ci benn boutique luyee fa ab veste ak coat complet bi caravane bi ak dàll yi yëpp sol ko boo demee loolu bi ma ko déggee and still now I can't believe it yaakaaru ma ne. Lu am la mbir yi war naa àgg fa. Lu am la jërëjëf. Des des part bi ci àll waaw wax nga loo xam ne wax dëgg waxtaan bi moom maa ngi say jàngee te wóor na ma ni ñuy déglu tam ak ñuy seetaan nañ ci jàngee lu bari parce que dafa laal ci ñetteelu question yi balaa ci dugg a tuuti dafa am foo laal wala foo junja tuuti rek ma bëggoon nga dellu si waat def si leeral bu gàtt rek continuer mooy boo ne sëy buy am kilifa daf ci war a am di lu am slow waaye léegoo-léegi ñuy gis léegoo-léegi muy ci góor yi ak léegoo-léegi muy ci jigéen yi nga gis koo xam ne ñu ne Thomas bu gën a diw wala diw bu gën a Thomas waaye waajur yi bañ nga ne waajur yi suñ bañee naa uti keneen koo xam ne moom a koo may comme looy wax ni man loo xam ne gis naa ko mu ngi am suñ tundi Sénégal bi nga dem jël kilifa boo xam ne jox ko xaalis ne ko ñëwal wone ne yow yaay suma bàyyi wala yaay suma nijaay ndax yooyu noonu dinañ ne sëy bu fa am la. Waaw xam naa ne pour bañoo naa dinaa ñëw sa laaj bi. Waaw mais dama laa joon ak yi man laa waaloon ci ñaar mu des ñetteel waaw ba pare ñu dugg ci alwali waaw alwilayatu fi zawaaj ak yi waxoon naa la financiel côté bi côté finance financière bi mooy daawre bee dundal bee da kii bi bu ñëwee ci ak yi ma ko mën a tuddee ak moral yi dafa mel ne ak bi rek ak biti te yooyu it dafa am solo émotionnel bi ci njëkk mooy al adlu bayna zawjaat mooy maandu ci diggante soxna yi maa ngi wax nag ñi nga xam ne am na ñaar wala ñett wala ñeent naa ñaar benn moom gaa yi déglu te am ñaar ñetta moom bon jàngee leen ci de. Waaw kon maandu ci diggante ndax alxuraan dafa ne la fa in xiftum àlla taadilu fa waaxida dafa bokk ci charte yi ëpp solo ci ku bëgg ñaareel soxna wala ñette alxuraan ne la fa in xiftum bu fekkee ragal nga ne if yu fiyee àlla taadilu that you're not going to treat them both wala all of them equally fa waaxidatan yow bi stick yow stick jàppale ci benn rek yow deyal ci benn benn xiftum àlla taadilu fa waaxida donc maandu ci lépp lu xam ne war na la seen diggante. Deuxième bi mooy xusnul muaachara te boobu laal nga ko ci commencement mbir mi mooy dëkkin bu rafet alquran boobu moo ne ñu waashiruhunna bil maarufi na ngeen dund ak ñoom na ngeen jëflante ak ñoom jëflante bu rafet alquran ne la fa imsaakun bi maaruf soxna dañ koy yore ci njëkk ak teranga mosnam yi olama yo ne la xusnul muaachara ak xam la xusnul muaachara nag mooy te daanaka moo jege tey xaaj moobu da nga gis kër yu xam ne surtout yenn fii gis kër gi macha allah lépp am na matériels yi lépp am na mais xusnul muaachara day des système bi tamit nag plays a big role in that ndax da nga gis ne système bi ni ñu ko tuddee tax góor gi toujours muy ci biti buy wàcc day fekk na soxna saa ngi nelaw wala boog at least soxna si fekk na soxna saa ngi sonn wala sax du ko fi fekk mën ñu mën a def a week whole week daanaka du ñu mën a toog 30 hours maanaam wala boog minutes wala 1 hour du ko mën a toog da ngay gis ne dañuy dem ba jonjoo dund bi waroon a am seen diggante du am ak boobu dafa am solo ak toog ak sa soxna foo ak sa soxna kaf ak moom bégal sa soxna ni nga ko waxee kaf ak moom te mooy dund ci bégal gi loolu dafa am solo waaye loolu bu muy jeex sax daanaka lay waaj a def wala boog mu ngi wàññeeku li ko waral nag mu ne la système yi ñuy dund ci la bokk waaye tamit am na soxna yoo xam ne bëgg na soxna sëriñ bi di indi rek da nga koy poussé nag mu muy wuuti di wuute rek day dem ba kër gi daanaka dootul leen toog
Je ne sais pas si tu as un problème, si tu as un problème, si tu as un problème. Si tu as un problème, we are human beings, biologically speaking. Si tu as un problème, tu as un problème. Si tu as un problème, tu as un problème. Si tu as un problème, tu as un problème. Si tu as donc lolu façon ni lor bi buñu ban ci djiblu rek né moy dor wala saga wala khas yoy yu yes la taxaw ni wax waye mané la sans bo démé bu mëna togo satisfy ci lal bi xeyna ben yoon ci ber ci wër bi I don't want to go to details waye ma nga bax la gi jangé ci bien dinañ xam la waw al waqtu ñent yi nga xamné da am nga dañ la waxon la dekkal ko mag ni de coco. Boko tabaxale villa bu xamne lepp nga ci lu mu soxla materiel yi ma nga fa waye de ko gi besna ndax say liggey say activité demet bo ñew ci kër ni ma la ko waxe son nga ngay mëna dem tedd nelaw wala bok ya yu bare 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 coco lorame gu reey la tan ya xamna say yu bare ala lolu tay yow ñakul nga gis say bo xamne yaakaaroon na ne they are doing well. Yeah. Financially and nangam nangam way dañuy tok rek comme ni ko waxe ñu bari dañ koy dégg way comme biri dafa laaj sutura ak yu ci bëgg dox ma la wax mais man xamna ni lolu wañi na ciofel ak mbeugël ci sey yu bare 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 I can go to the extent sax ne yaqna sey yu bare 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 ndax lolu nak danaka dafa nek base meex de dafa nek lo xamantene ni bu mabbe wala mu new doole ci sey bi rek lu alal ji bare bare lu neeg bi rafet rafet jumtu way yi bare bare sey bi do so donc adamul ibrar bul ko lor lor gogou nak waxna la mel ubil lañ la ci buntu bu bare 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 legui buñu ñëw ci wilaya wilaya tu moy wali kilifa la nikaha ila waliyin wa shahidai adlin sa ila nuslas ndam ben sey du jaar yoon du am du wër du dul ne kilifa dafa am kilifa sharia moko redeul bopam ñun sax ci senegal buñuy maye da ngay deg ñu naan la may nañ diw ci fata ak sunna ak ci ndigalal seeni kilifa senegal buñuy maye ci niñ koy waxe ci wolof wala bok ci patu yu bari ci senegal bok surtout salum bima dekk di nga deew ñu na maye nañ ko ci fata ak sunna ak ci ndigalal seeni wayjuf ñu ne ba ci xéer nga deew ñu ne ak ci mbolo mi sédé ñen ko mbolo mi ne wa sédé nañ da nika ila bi waliyin tay nak bitam problème reuy la légi sa xalé bu goor da ngay am ci goor ni da ngay am ci jigéen ni te ñepp yépp man am naa ci very good example yoo xamantene ni moom dama toog ñu ne ma diw mii moom maye boppam ci nii wala diw mii moo jël xaritam yóbbu ñu may ko diw loolu moom am naa ci exemples with names and kii yoo xam ne du ma ko wax waaye yi ci ëpp yëpp duy jàll ndax kilifa googu sharia du ne yàpp ak yax la jublu ci kilifa gi mu ñëw teew dafa am mbóot mu nekk ci kilifa gu teewee gu teewee sëy su ma la joxoon misaal wallahu aalam xam nga julli lu tax boo jullee yow kenn sa biir nekk te amoo ngant demoo jàkka ji nga am benn tiyaabo boo jullee ci juma wala mbooloo nga nekk sa place liggéeykaay julli jot ngeen jàpp yéen ñaar julli ku nekk ñu jox la 25 wala 27 ci yenn waaye dem fekkee yéen ñaar la waaw yow yàlla ndax mbooloo kenn mbooloo mu jullee kenn jullee yooyu yàlla amul soxla ci julli gi boo jullee woon yow kenn nag même boo ñàkkoon julli sax waaye lu tax le fait que benn nit rek ñëw jàpp taxaw ci sa boor yàlla ne ah now from 1 to 25 wala 27
dafa am yo xamné mbot la yalla ko reden donc kilifa gi yalla wax né mo wara taxawé buñ ko poussé soroy ko dem indi keneen ko xamné waru fa nek barké do am fofu non sey bi sax du dem waye sa pala moy wax mbiri barké moy sey bi sax du valable du wer parce que sharia du mbiru lambut du ne ko ne day xey wax lu ko neex wala def lu ko neex fekke lu lol la dañuy mujj melni bayima yi fasé xariya ki ñene gis ko bëgg rek dem ci say kilifa ñu xol ne li kat warul mëna nekk té lool da nga am ci jëmoro yeen sallallahu alayhi wasallam bu jige fa rek dañ sét sa xarit bu goor ñako bo ñu dem nga takal ma té day and ci sa fa ne yes bu wër wala xalé bu jigen bi haaj mo do man fekke na xé bu xamné ma ngi wax té yalla bay ma ci sédé xalé bu jigen bu xamné biñ ko indé daf né diw momu maye ñu né ko diw momu sallallahu alayhi wasallam né sama mam la modu ñu dem jëli xissa ma ko dundu bëgguma tuddu ndax sama mënuma dem ci ñu dem jëli babé ñoo ñu neko goor xalé bu jigen yaay ma ngi tok yaay ma ko indi won mais goor ñi yow ki mu ne yaako mel no mu ne ki ma mam nga ñu dédé man dal bi muy jang fi ci dëkk bi ci ville bi ni dafa dëkkoon opposite suñu kër ma tok benn bis rek mu ñëw ne ma papa man kan li ak lele luma bëggoon ko maye of course génne sam coins jox ko ba pare kiñ ko doon may tamit is a teacher momit benn xaritam bu mu bokkaloon di jàngale école ñoom lañ jël ñu seede ñu dem ne ñoom ñooy seede sëy bi maanaam kaa bi dund naa ko la nikaha illa bi waliyin benn sëy déet benn sëy di wér lu dul ne dafa am kilifa mais kilifa googu nag mooy kan sharia ma ko wax ak boppam waaw sa bàyyi di dund wala sa tuteur wala ku nekk palaasu bàyyi di dund moom gis na ne sëy bi war nañ koo xoolaat bala ngay dugg ñu nekk ci yooyu yow nga forcé jéggi ki nga xam ne moom la sharia jox priority moom la sharia jox ne moo war a maye nga jéggi ko fi dem def lu la neex sëy boobu sëy boobu da du wér ndax laa nikaha illa bi waliyin bu defee sëy boobu da du wér xam nga kon jarul ñu ne du am barke lu wér moom du am barke is unfounded laa nikaha illa bi waliyin donc wali du ku neex rek nga dem seet ku la neex moo du dina ji ko doon bu demee woon noonu ah day dem ñu nekk ay jaan te yàlla mu ne fa xasibtum annama xalaqnakum abathan binduma dara ci neen jaxaan xaasha lillah waaye nag léegi-léegi tamit am na lu ma jar a leeral yenn kilifa tamit ñuy teengal genn teengal gi ba ñuy poussé xale yi jigéen ñi wala xale yu góor yi ñoom it sax ñu def yi ma wax nii léegi dem ci àll ba sekk la neex ñu ànd ak ñoom donc juste milieu bi daal am na ci solo xale jigéen ñi xale góor yi xam ne mbiram l'islam la mbiram sharia la du mbiram the way they call it mbiram love I love her wala I love him things are more than that we sharia la dëgg la is notre matter of ne dama ko bëgg la dama ko lopp wala li non maa ngi gis barki démb innoro ko yow as a journalist maybe you following journaliste boobu ñu wax ne dafa am relation sexuelle illégale bak kenn mu dem ci ay détail ñu atté ko tëj ko one year fanaa just this week bi amago bi sax bi ngoo ko ci manifestation yi ci biir Morocco dama gis benn xale bu jigéen kii bi mu yëkkati pancarte bi xaw na ngeen koy waxee mooy ñuy bind rek di ko yëkkati noonu ay xànk placard bi daf ci bind ne mon corps ma liberté my body you can call it that my liberty maanaam which means she was trying to say that maanaam she has the absolute right to do whatsoever she wants with her body which is absolutely wrong inacceptable illogical jamono jëm dafa mel ni foofu la toll xam nga xale bu jigéen boobu moom bu bëggantek masaam moom xam nga mu faaree bàyyam ak yaayam ko neex bu kenn ci dara waaw te xale bu boobu nag loolu muy wax ak li mu yëkkati dafa am fu mu ko jëlee dafa am système boo xam ne te ni moo tëdd nit ñi loolu bi ma ko gisee dama ne ah man de duma juriste je ne suis pas journaliste duma borom xam-xamu yoon dugguma yu ci problème Morocco
ndax soxna ci war nañ ko atté ko war nañ ko tej un an mais dañu wax dal xalé bu jigen bi mom limu bind ni ci placard am mom mon corps ma liberté lu doy war lu jara baye xel la nit ñi nak fofu lañ tollu ba nga xamné affaire sey dañ ko japp rek mbiru mbeug yel gis na xalé bu jigen bi rafet na wala gis na xalé bu goor bi tarul na amna donc dama ci du sey jaamu yalla la waxon nañ la ci commencement bi na taqarrub jang manana sako jegen yalla yalla ko reddel bopam donc dafa am lu xamantene ni non lay démé bu démé buñ démone nak ba jafé jafé am ci kilifa su boba yoon buñ nekkon dekkul l'islam qadi day taxaw taxawayu kilifa buñ démé sax ba ci sey buy jeex dañ gis né sey dinañ dem ba nga xamantene ni kalifa yi dañ ci mën da qadi bi day taxaw deglu kilifa yi donc mo wax du len deglu mais day jël décision du deglu ñaari way dencanti de len deglu mais day gis né interest sey bi ni ak society bi moy sey bi yu dindiko mais bu fekke kenn dafa lang ni meunta dañ en tout cas dañ ñew ci yakarna dañ ñew wa wa kon dal mbiru kilifa mu ngi nonu mu ñu ñak ci sey du la neex nga koy defé mais na bu ñu ñewate ci yeneen émission sama nañu gëna détaillé mais kilifa waxtaan bi de fogna juroomi radio ñu am ni mom waxtaan bi bu jallé mom ragal na nañ ma yone ay téméré laaj parce que ñu ci gëna jàngé li ko laccé mom fi la nek sax demba bala ma tédal la ko jot buñ posé ni nañ am waxtaan ci mbiri sey ak yu ci nek ci biram mom lum laccé moy mune mom lim bu nga xam dafa am famé manam ki dom la ci mom parce que mom mo ndaw ci sen yaaya bokk ndey bay way yaga na fi trop way jëkëram neeku fi waye momit munuta dem jeke bi tam munta ñew amul manam amul kayit bo xamne mun na di dem di ñew legi mu bëggona xam mu ne parce que legi mud na ñaari at ñetti at be fim nekk passé na la bi bo mo 7 years mo be mu ngi bëgga indi problème ci digante ñaar yi sey legi legi ki ne ko so munta ñew dina taka fi mu ne ko bo také ma may la so nga ñaan na la ñaan waaw na la ñaan baat so mu bëggona xam ci lolu lan la validité am fofu nonou si l'islam su fekke ne dem nañ be problème yoy di am lan nga mëna yéda goor bi nga xamné mu ngi mile sa way ak ndaw si nga xamné mu ngi fi té amul jumtu way dem ñew be problème nga am ku nekkane ay stressin sa morom bo ñewon dina taka fi kala ne ko bo také na la ñaan baat fofu nga meñu ci xam wa tarkala day xam nga sey yonentou sa dafa al muslimuna ala shurutihim julit ni ci sen mbir charta yencay tegante te mo charta yu sharia yu l'islam nango dañ ko wara respecter manatay hajmo bo don tak soxna mune la man nak du muujé manako waw lolou mom day wéy so demé bené ko waw bo né ko waw bi nga ñëwé né ko dama la bëgg mo né la d'accord na mais nak man duma wujé do indi kenn ci kër gi nga né ko waw su boba lool daf la war na mukk ngay dem di motax bay leen xel waw loolu mu am sunna la shuruti man bo ma také duma génn sama kër bay wala duma génn let's say ralé waw nga né ko waw d'accord na bo také bis boko bëggé généralé su boba parce que charta bimu la wax charta bu dagal la haramut ci mom donc al muslimuna ala shuruti mu fekke yeen da ngeen depo yeen sé ki mu ngi fele wala fofu mom sharia daf leen di boy charta yi ngeen di depo rek bu ngeen démé nak ba nga xamanteni ni mënatu leena muñ mana sharia limu doon limuy lijeenti moy ku neew doole ba nga xamne meunatul mana goor go xamne dafa dem armée ci dem xareji ci diine dem xareji koku mom xam nga l'islam moko yob koku mom da na am jamono jo xamne bu joté dañ lay delosi parce que lolu it's the states waye day wouté wala bok ku dem sanko yi mel nonu mais comme yeen ñaar ki mu ngi america ki mu ngi london
yentakante ci nonu ki amul kay ngeen yeen koku mom da yalla sharia mom daf len di bayyi yow bo di may yegori ba gis ne meunatulo muñ am nga droit genn ci sey jigen jiit bu demé ne gisee ne meunatul muñ am nga droit genn ci sey waye nak buñu gisee ñom ñaar man nañu tok 10 years 20 years xam nga yow man nga tok sax dañu tok soxna haj nul ken du lo xadara sharia du lo mukk par force ne mo wuti jaba man nit man na tok te du am borom keur sharia du wacc mukk qadi du wacc mukk na la yow par force tay teng wuti dedet kon ken bu ngeen seyon yeen 10 years da ngeen d'accord ci mom sharia daf leen di baye mana sharia du tok rek gis ne modou ak diou sangam am nañ fukki at te gisante wuñ ñu ngi dund dara jottu leen ki muy london ki muy america kon dañuy genné sey bi dedet am na sey mom yow goor bi mar detaal yalla may na la bo dugon tay suba nga gis lo xamne neexul la fayn sa kun bi ma'ruf aw tasrihun bi ihsan nga genn ci ak ñek naka noni soxna ci dina am nak Thabit ibn Qais ben sahabi lo sahaba yunus sallallahu alayhi wasallam soxna nim genné ci mom ci hadith bu wër soxna ci dafa togal dem ci yunus bi nako dama bëgg genn ci sama sey mu nako lutax mu nako daf la do mu ne dedet daf la ñaké téggi mu ne dedet daf la joxul sa app mu ne ko en cas mu ne sama app mais dal simple dal ay am no more interested dafa bëggatu dal bëggutuma yenen tv sax amna sax yu reen ñu tax hadith ñu ne bokku na ci soxna ci lim wax imra'atu qais ñu ne dafa taxon ci ben ba place mbolom goor di ñew ci mbolom goor mom borom karam Thabit ibn Qais mu ngi ci in a fair it was not that tall it was he was bit short xona gat agit dal ak nang wax na ra sol ci dal gañu ni ñew bu xolé borom kërëm dal amna dal lu ki dal mu dem ci yonentu bi nak sey tamit du ku ñew rek na la sama sey ni rek nañ tag jé rek da nga def ni mbir bu mu gisses ni sama sey dafa dogu ci mbir mi dafa nako ndax man nga ko delo limu defon ci yow wa deg ko wa mu ne ko lan la mu ne ko ab tall hadiha tamr wala tandar may dene non nako dama nga delo ko te limi jeex wa xam nga mo mom jeex ci non nak la jeexé wa deg dele nak dina ñew ci ku bëgg jeexal seyem ci anam tiaxan ma dama bëgg genn rek bu gën fenn ak yoyu amna tekk yu metti yu xamanteni sharia tek nako ci lima la bëgg wax dal modu comme ñom ñaar ñepp ñu ay mustalaf lañ lool mom bari na lool tay dañ leen di bayyi ma leen di bayyi ñom ak ku ci dem ba gis ne yow fu nekk ni kenn taraw la ja genn man dama bëgg genn nga genn ci ni ko sharia tere leen ni non ngay genné wa lool mom damay bañ dal ñu japp ne rek ñu defé woni ay tu yes na nga sharia dindi ne ko wolé def sharia da ni satan da ko ñu togon tokku la jabar sharia da lay satan machallah lu dul rek lu ra ngeen dara am ah bo leer na li ñuy def dañu teñk ñaari laccay yu dess be pare di fatali mbokki de lu kat yi rek ne am seigne cheikh li ligey am la mon cadre la ci Kaffrine Senegal te li lo xamne la daf ci nacc xam xam am la bu programme bi jehe ñuy am yeneen lacc tamit mën neen ñoo email laccay nañ ko yone mom dinañu tontu ñu wax leen ko wala broadcast ko ni ngeen ko bëggee parce que li mom du nek waxtan bo xamne go mané tay rek nañ ko mëna jéxal waye ñaari laj tay yu ma tenka bolé ko moy bu ci ñëk moy ñi né dañ bëgg xam lan moy fasé ci l'islam parce que xam nañ dégg nañ ci alcorane né lo xamne la yalla suñu borom mo né daf ko sip waaw nga léral ñu lool ci bir ba paré su démé bé wara am naka la wara amé ci ñeeka parce que ñun diiné bu ñoo oté né mom lañ bokk moy diiné l'islam dañ dé gis lé golé gi fassé yu ñaaw wala bu démé bé jeex ku nekk di yëk sa morom lu melni xémé té lo xamné buy bénn fan sax néxon na lé golé gi at least ku nekk warna am xol bo wu ñu xamné amna luñ séxon même buy bénn fan sax nga mëna tiyé sa bopa naam xam nañ ni jigen buñ méré nañ wax waye goor bi tamit nga sét rek naka nga ñëw jàngalé bu démé bé yoyu am naka lañ wala comporter suñ bopa as muslims dé pari mu am ko xamné bu ñoo mujjé mom dafa laj téné su féké né dem nga bé ñaan baat bu ga gëna ci sey nga dem bé at sa jikén né du la may baat dem bé ñaari at té yow gisanté nga kenen ko wara bëgga waye sa jikén bañ rek
bugatu la rek waré nangul kula am fofu lan la ndaw ci wara def ba tarkal yo lepp day ëmb day nek day dugg ci buntu ak talaq talaq bi nga xamné wax na la né yalla biram nako absar muy suratul talaq muy mbir mo xamné nak amna lu nit ñi di wax né hadith la ñu wax né né du hadith wër né manama wërna moy aqradul halal ila llahi tabaaraku ta'ala at talaq yalla bu fekke amna lu ndagalal ba pare sikko ñu né moy fassé moy sé bu jeex ci fassé wala ci tass dinañu ci ñew waye nak yalla ba muy teural atté sé dañ ñoon fa im saakun bi ma'ruf wa qanna ko légui aw tasrihun bi ihsan den ci bu rafet mu am teranga am sutura wala bo mu jeex ci anam bo xamne bo am sutura lay doon bo am xex bo am xulu bo am dara and ci teranga dago ci teranga yalla ngay xeftum shiqaqa baynihima bu ñu ragale problème seen digënté faba'athu hakaman min ahli yalla sax teul rek ne seen tolo fi na jeex dede dafa tek ay sharta ay yoon yu bare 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 ne nang ci jaar bu jafé jafé amé rapidly al qur'an neena la sey bu deme ba am deng deng ngi melni bo xeyon tay sa bop di metti ni mako joxe misal benen bop do ko dag wax deg do ko dag da nga sel lu ko fajj da ngay wuti lu ko lu do fajj te garab bo nga jël ko yedd ko jël legi mu sedd bop fi legi at least dina jël sometimes bop fi do sedd jox nga misal bu baay mu no hopital bi gëna reuy docteur bi gëna ay sa bof bi di metti leg nga nak docteur bi dama bëgg bof bi sédd leg dama la mënu mako machallah manana di nga jël garab way di nga mu ñitt donc seyid mota l'islam na la fekke seyid dafa am jëf jëm mu ne wayna xiftu mi xaxa bayne ma lolu dafa am solo may baña ñew rek comme wax na ci sé ñew ne bop rek ci tass dafa am nak seen digënté moy jëm moy jëm yu metti nak la koy tuddé seyid dañu bëgg jox ko chance jox ko chance soba fasadori ñu alquran tagal na la nala fa'idu fab'athu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha bu problème ak wi xitu xaxa bay ni ma c'est len ay kilifa a delegation from both sides ay kilifa ñu ñor kilifa nak ñu duñ ne kilifa ki bayam lo wala mu ngi seen ki bayam lo len yaayam lo onkulam tayit japp nañ ne ñor no yalla ba ci wax ji tayit na am dina am ku ñor fi kilifa bu ñor mo tax ñu wax kilifa bu defar mo tax ñu wax mo tax amna ñu xamne ko ko ni lu ñu mënta jégué amna ñu xamne mo bu joté waru leen ci bolé waaw manam parlo warta am parlo ku ñaakar dal bu ñëwé du defar buñ ko ci bolé fa ba su hakman min al wa hakman min ahliya ñu waxtaan négociation motax bo démé ci tribunal yu bari fu melni Sénégal sey bu ñëwé bes tawat mo xam ci goor gi wala ci yeen ji dina am séance moy ñu am audience yu bari reconciliation juge bi ci ligéyam fokk muy wané ni def jëm nañu reconciliation def nañ li wo nañ imam wo nañ mbassam dañu dem bu seuss alcorane sax reddal la ci sorop nizaay ay étape yu am solo pour bu problème amé mune la fa'izuhun soxna si bo gisee lu neexu ci mom xaaral ba ngeen wàcc liggéey ba ngeen sangu ba ngeen añ wala reer ba pare ba xale yi nelaw ngeen setaante la wax ba nga xam ne fu mu ne lépp dal na nga waxtaan ak moom fa'izuhunna waxtaan nag du ànd ak dënn bu jóg waxtaan du ànd ak sulli mbóot waxtaan du ànd ak xuloo wax maanaam fàttali xuloo xuloo la ñu bëri seen defar mëna waaw yow xam nga affaire bokoy boy def ni ma nga defé nalé nangam boko defé bu yagge rek benen parti bi day gis bopam motax bu ñu fatalé xulo la fa'idhuhunna ne ngeen leen waar do mo ndé dama gisone suñu and bi dé buñ mënon way xam nga do togué ku mënta do gogu la jiyeen nako xam nga yow dembo saga wu ma saga metti na lol xam nga lol do xarat lol du defa da nga ñew pour xulo waaw légui mu gis bokk dina la nett léel nettul ma xam ne maa ngi ko déggoon ci Sidi Lamine Niass muy dër su bëre ñu ngi koy ñaan yàlla yërmande yàlla allahumma amin nee na ñii ñuy tuddee handicapé mooy handicap fanaa
wala xex wala dorante loolu ko gañ def dul sax yefi nit waxuma la sax yefi sey manam même jambour bu nga fekk ci al même que nga xolo te du sa soxna du sa mbokk nga dajé ak mom ci digg mbett mi ngeen xolo sax amul droit door ko ba diko gañ wala wat na sa soxna boko defon ci sharia leg bi lay bo ci yoon yalla kay neena amna katabna fi amna amna nafsa bi nafsi wal ayna bil ayni beut ak beut ku dam ku lokki beut jamm dañuy lokki beutam wal udhuna bil udhni wa sinna bis sinni ben bëgg sax moko fenné ci nit te tay ko chatto yi ma dañuy fenn sa bëñ rawatina bëgg wa ko koñ xamna ne kon du lokken toujours kon duñ la may ngay dur soxna ci nangam nangam darbatan ray khayru mubarrihin wala mubrih doko gañ doko toroxal du mandargal du def dara danaka dañ lay waxna sax dafa am li lay won rek mais nak pa door littéralement li door li féré ak dar du lo won ci lolu ndax bo lawé sax ci alcorane ci tukki amna fo ne dañu gis na alcorane xam nga tukki nu ngi tuddé ak dar fa laysa alaykum junan an taqsuru min as-salati yaznam idha darabtum fil ard lolu alcorane lim ci djublu moy bu ngeen di tukki bako joxone ko jang arab tax tam xamam ko ci sharia wala ci lola rewé dana la bu ngeen doré ci soussi donc dar baatu door biñu ba doré bogo na ngeen len door da nga ci déggé né moy né nga wu yoon pour yar ko dello ci ko ci sagom ba gisé may ngi liyé toujours tamay bëgg bala ñuy wax talaq ma won la né sharia dafa tej buntu fasé daf ko tej ci anam bu nek fo wara jaar rek ba fasé mëna am rek wala tas mëna am rek da nga fekk na l'islam baare na ko fayzuhunna wahjuruhunna fil madajii wadribuhunna fa in ata'nakum bu fekkee nag dellu si nañu fala tabu alayna sabilan fa nekk di jaay dëgër bopp donc bu loolu yëpp nag amee te ñu gis ne ba léegi solution amul alquran nag mu ne in yurida islah yuwaffiqu llahu baynahuma inna llah ba ca wala bokk ci beneen aaya bi mu ne wa in yatafarraqa yughni llahu kullan min saatihi bu fekkee nag jumtuwaay yi ñu war a jëfandikoo yëpp ku tëj buntu fase wala tas jëfandikoo nañ ko waaye ba léegi jàngoro ji fajuwul yàlla nag moo wax ci suratu nisa ne wa ñetta farraqa bu ñu tàggoo nag ci njëkk yoxni llahu kullan min saati ku nekk yàlla dana la wërsëgal keneen waaye da nekk lu rafet ci loolu nag nan la ñuy tàggoo dama lay laaj ni ñuy tàggoo mooy ak talaq baatu talaq mooy fi fase divorce divorce mooy lan mooy dem nga ba gis ne mënatu leen ànd def nga lu nekk mooy yi ma wax ne ni mënul am fain saabun bi maaruf ak alquran moo ñu ak talaq al alquran wax marataani yaa ayo nabiyu isa tallaqtumun nisaa fa talliquuhunna li iddatihinna bu ngeen nammee fase na ngeen leen fase ci ni kon fase dagan na ni sey dagane la fase dagan waaye nag balaa nga dagan xam naa moom da nga def lu bëree bëri mooy ne góor gi am na àq ci biir sëyam bu demee ba gis ne jàngoro ji mën ta faj mu yeewi sox mu yeewi maanaam mu fase ni ngay waxee mu yeewi ko kooku ci côté góor gi lay doon te am na it yan jàngoro moo war a am bañ fase xam nga loolu it beneen jotaay lay doon soxna demee problème yu bëri mu nga cee tënk benn wala ñaar rek ma par exemple soo xamoon soxna su nekk ci biti bitim réew nga na ko dellu seel waaw mooy la man du ma dellu si te yow mënoo muñ mënoo koo muñal ca fa mu nekk mënoo muñit ba doo def lu yàlla bëggul te mënoo denc ñaari soxna xam nga foofu moom tàng fa mu tàllalu wala fa mu bank fa mu tàllalu wala mu bank waaw donc loolu benn la ci al hijra nit ku gàddaay mo looy loolu tam ak ci góor gi tamit su boobaa soxna si am na droit wala góor gi am na droit dem ci yoon ne man kat sama soxna dafa nekk ci àll bi nangam mënoo ñëw te man mënumaa dem te mënuma koo muñal loolu même jigéen ji tamit am na ci droit loolu benn la ci beneen bi mooy wa ashiruhun fa imsakun bi ma'ruf ànd bu rafet bu amul maanaam soxna si bu respecté wul àqi jëkkër yi jéem ba sonn par exemple bokk na ci àqi jëkkër jabaram daf ko war a topp
par exemple jigen ju jëkkeur di laaj bopam moy bañ wala diko ku joxe ni mu bëgge mom xam nga lu bari na tay xam ñaari mbir la nga jigen ñu xamne dañu bañ day am and ak seen borom kër ci lal lool mom jigen ñu koy xam du adam ci yoon nga fassé wala yeen jigen ñu xamne ñom ni mu bëgge rek xam lool it man na baña arrange goor gi te yima wax daf di kay yu dundu manana yuma xam la lool tamit goor man na ci deug fever goor man na ci deug ma ñaan ñu tagal ko soxna ñak jur hatta jermel jigen jidul jur te yow nga bëgg jur doom te mëno ko muñal mu nekk ak yow ci kër gi te bëgg nga jur doom te mëno du jur te mëno den ci keneen boole ko mom la sharia tamit maye na tago ci yima la wax ni al marad moy fever adamu taa soxna soxna topout la te sa ak la lima la wax al hijra ñu koy tuddé gaddaay kenn ci ma soxna comme ci soxna ci fassé lañuy wax gaddaayé lu yagg borom ko mënul mënul ko muñu loolu mënul te muñu fele it yi mel nonu ñak jur doom ci sharia am tokki mana ci loi qanun waxuma lay xew suñu adam même soxna su jermel da nga yaakaaroon de la jural ay doom nga dem gis ni li la yàlla dogal te mënoo ko muñ nangam sharia am nga aq boo ko dencee nag boo ko téyee nag gàdde ko moo gën waaye nag am nga aq ci yoon dem ci yoon man kat wana jur doom dik naa ci soxna si dem ñu fukkiat yàlla nañu si yàlla musal mais nag boo ko mën a denc muñ ko téye ko damay bañ nag kenn jàpp ne base la base la loolu c' est important loolu naa ko wax waa dégg nga is na le principle is na le base wala base mais déedéet dama ne bu fekk même ci kituki boo ko mënee muñal téeméeraat cent ans téeméeraat boo ko mënee muñal sharia day toog di leen setaan te loolu waxoon naa ko ci wax nga lu am solo waaye dafa am fu ma bugg a dugg tuuti rek parce que dañ nekk ci society boo xam ne ñun ñëpp Sénégal bi lañ jógee Afrique lañ jógee te bari na léegoo-léeg nga gis ñu ne ndaw si mënut a jur. Moo tax ñu utal ko wuja léegoo-léegi góor yu bari dañ koo use as excuse wala ndaw si sëy na ñaata at mënut a am doom damaa dem takki keneen waaye léegoo-léegi dañoo dem ba ci biir gis ne sax problème bi du ndaw si xëy na góor gi si boppam moo feebar nga nekka di takka tey takka éleg te doom du ñëw yooyu tamit bugg naa rek nga ñu jeexalee foofu nga laaj bi tuuti yooyu moom yow laa ko mu may ñëw am na yoo xam ne moom yooyu diine la mais am na yoo xam ne li ma ci xam nga ci xam ñëpp xam nañ ne maanaam du lu war a am loolu moom même ñu koy def sax xam nañ ko mais naa dégg si loolu pour bala ñuy tëj fase góor am na droit ne yéwé naa la mu yedd mu jeex ko ak charte yi ci am benn fase ak ñaari fase ak ñetti fase comme nekkoon ci jotaay yu fiq mais boo fase balaa yedd ji di jeex am nga droit jëli ko mais boo fase ñetti yoon dootoo ko denc lu dul mu seeyaat feneen légalement battasaat légalement donc yooyu mbir la boo ko fase da nga koy bàyyi ci kër gi yaa koy dundal nangam donc loolu mbir waaye beneen bu am solo nag mooy li ñu tuddee tas ci wolof xam nga léegi-léegi soxna si ne ko sëñ bi may ma baat sëñ bi bañ maa ko toog léegi-léegi sax mu dem takki keneen moom nekk ak moom di doxal ay mbiram yow ñu bàyyi la bañ ko may baat waaw fa tëdoro akal ma wax su boobaa nooy def sëy dina jeex ci ne góor dina maye baat waaye jigéen mën naa génn ci sëy moom la ñuy tuddee al xulu ci sharia lislamia ci jurisprudence musulmane loi l'islam al xulu lañ koy tuddee wolof yi di ko firee sumeekoo mooy bu fekkoon ne dañu bàyyi jeexi ni sëy ci góor rek da naan góor ñu xam ne dinañ téye jigéen ñaari junne at duñ la bàyyi nga sëy duñ la bàyyi te ñoom ñu ngay denc feneen moo tax nag sharia dafa maanu ni nga mënee génnee jigéen ji bu la ñaanee njëkk ak teranga may ma baat nga bañ boo na boo ko méttital wala ndax yow am nga solution amaat beneen soxna te moom benn jëkk rek la mën a am wax dégg sharia ne la am nga lu ñu tuddee al xulu bu fekkee da nga ko ñaan ba ñu bañ da ngay sumeeku da ngay moom la wolof yi di wax tas mooy ki ma la wax léegi imra'atu qays thabit ibn qays soxnaam dafa xool dama yàgg gërëmatul bu génn ci seen te jàpp naa ne foofu bu ñaanoon baat thabit ibn qays man am duñ ko may baat mais nag comme moom bëgg naa génn te sharia araamal aayalut ko yonent bi da ko laaj na ko lu mu defoon ci yow nga ko toll
tolu tandarma wala tolu garab bi mëna ko wax ndax man nga ko delo mu delo ko motax ñun ci Sénégal suñu aada am nañ lu ñuy tuddé dog boom liñ ko tuddé ci waraf Sénégal yu leer dog boom mala ñu ba señ bi bugu ta baye soxna ci bëgg baye xam nañ mu ñoo dem ak lu mëna lal ñaka bëgg baye bi ci goor bi soxna ci ñun ci salu ci Sénégal ak dañu indi 1000 francs wala 2000 li ñuy wax dog bu manam dog bu ngi na soxna ci genn ci sey bi waye buñu paré nak ñu né sey bi lu mu defoon ci soxna ci ñu defoon na ci $200 defoon na ci $400 après ñu dello ko soxna ci japp yedd bu goor gi bëggé bu bëggul fekké nak soxna ci dem na ci waji propose ko lolu mu bañ am lu man nak soxna ci mëna tok rek né kon nga mëna sumé ko na dédé mu dem ci ay kifam bañ su boba bu igal bu Sénégal mo yoon am bu ñëwé ci tribunal dañu fekk qadi muy gam bu Sénégal dañu fekk lool bo le qadi bi bu gisee né li lu wara dañ la ci ni par force daf koy dindi soxna ci dem japp yedd bu paré fu mbëgg dem dem fa donc lu am solo la né du na rek say goor rek mo koy jéxal dédét bu ñu bu l'islam baye wo non dañ am jigen ño xamné dañ tok téré wax dék duñ leen baye dañ biñu wax nak di moy dugube gendi ci yenn goor ñi loolu li ma ci xam nga ci xam laaj moddu soxna ci du tournal soxna ci wala bo ñu yaakaar na ci soxna ci la nga dem xam nga fu ne comme deug deug yalla dundatu ñu ay 1919 la ñu dundu tay mom lu ci nekk rek man nga dem between 2-3-4 hours ñu la ci yow wala ci soxna ci la wa deug donc fu ne jaratul sax ñu né natakat benen soxna ñu sét ndax ci mom la wala ci soxna ci la tay mom yaaka na ko demé ci ñi ligé ci gynécologie les gynécologues man nañ la wax né yow mi kat yaaw raxol ci yaaw waxol sa bok wala soxna ci la waaw kon we know more need et xala matakat ken xol wala soxna ci la demand aduna xam xam tay fimu tollu man na la waxal légui ni ki la wala ma sha Allah ma sha Allah ma sha Allah imam jerejeuf waxtan bi dal dañ néwon dañ ko def 30 to 45 minutes way dal xam xam dal moy li programme bu ñu oyé tontu laccé yi di programme diiné wax dëgg li dé buñ ko télona annonce mom xamna né dañ doon dem 2 hours démba buñ ko posté sur Facebook ak Twitter juroomi question yi ñu jox mom am nañ ci ay léral yu takku ñu la gëriñ señ Cheikh di ñaan yalla gëna wëral cadeau gi gëna wëral cër yi gëna wëral liggéey bi barkelo ko parce que ndaw nga kilifa nga be paré yaatal nga lu bari tay lo xamni ñu bari ñun nañ ci jàngé ak ñuy déglu ak ñuy sétane ñu di la gërëm rek nga joxé tagato bala ñu tej ci sante di gërëm bax mu yaayam télévision fi ci Raleigh North Carolina United States of America yow la alaaji Modou Thomas gi suñu xarit bu yagg suñu mbokk talibé di suñu wolagé xamna jëmono ji mu fi ñëwé li ëpp ci ñi may togal yow ci nga bok ñi ëpp ci ñi may waxal ci nga bok ngay def liggéey bu liggéey bu rëy bu rafet ndax tey aduna bi lii la maanaam nit ñi jox ko xam ñu yee leen li nga nekk ni mooy yee nit ñi dimbale nit ñi te moo doon mission yonent yëpp kon ñu ngi lay ñaanal yàlla gannaaw bi ñu la ndokkeelee ndax yaakaar naa ñëw naa fi ñetti at ci gannaaw la yow la woon wax dëgg dañ koy woon tey dem nañ ba nit ñi mën koo seetaan mën a gis ñuy wax ñu ñaan yàlla yokkutu yow yàlla continue amin yaa rabbi amin yàlla nga dem ba ji ci bëgg yëpp yàlla defal la ko allahumma amin yaa rabbi ñu ngi lay sant di la gërëm di la ndokkeel amin yaa rabbi waaye dellu di sant ñi nga xam ne yëpp ñoo ñu seetaan ci mu yaayam télévision radio télévision bi yëpp ci biir réew mi ak ci bitim réew di dellu di gërëm ni ma ko waxee woon sama Ndiatigé Hadji Modou Malick mi nga xam ne fii ci daaraam jëli nekk ni ak soxna Bella Ndiatigé fii ci Rally ànd ci ak njabootam rawatina soxnaam Adiaratu Bella maa ngi sant maa ngi gërëm asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu jërëjëf ba ñëwaat ak beneen programme ci tontu laajte yi fii seen diine ci mu yaayam radio and TV nekk ci Rally jërëjëf jëf seexoon waxtaan bi di Modou Thomas ànd ak ki nga xam ne mooy Serigne Cheikh Ibrahima Ba jërëjëf jëf.